audience bi mu nga démarré daanaka 9h49 9h49 la ki xamante ne moom mooy juge Moustapha Fall dugg si salle d'audience bi ba mu ñëwee nag dafa woote ñi nga xamante ne ñoom ñooy les parties constituées woo na Ndeye Khady Ndiaye ak kii di Adji Sarr mais woowul ki xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ak les témoins léegi loolu moo tax avocat ñi nga xamante ni ñoom ñooy d'abord ki njëkk a jël parole mooy avocat Ibrahima Mbengue ki xamante ne moom mooy défendre Ndeye Khady Ndiaye dafa ne woon Ndeye Khady mu nga enceinte de 8 mois 8 mois de grossesse la am nañ ko may mu toog wala ñu renvoyer dossier bi puisque dossier bi toll na depuis keroog ñu ngi koy wax 471 pages ñu am na ay vidéo am na ay audio waaye ki xamante ni moom moo di maître El Hadji Diouf nee na avocat yi bu ñu ne amuñu dossier bi ne nag lan la ñuy def ba xam loo xamante ni moom mooy 471 pages la moom si la ne ils sont contre loo xamante ni moom moo di renvoi puisque ça fait 2 ans avocat yooyu la ñu nekk si xamante ni moom mooy si le dossier donc ki xamante ni moom moo di les avocats de Ousmane Sonko naka bu ñu taxawee dañoo ne le juge n'a pas appelé cité officiellement le nom de Ousmane Sonko devant la barre ñoom si lañ tamit taxaw plaidé ba maître Clédor Ciré Ly doo xamante ni mën nañ ko jàpp ci moom nee nañu renvoyer dossier bi ba à une autre date parce que bu ñu ko renvoyer nag ñoom avocat Ousmane Sonko nañ def le tout ba dem jëli Ousmane Sonko indi ko xamante ni moom mooy devant la chambre criminelle waaye nag li nga xamante ni moom mooy indi débat bu guddi bi yëpp dañoo ne woon le commissaire de la DIC Adraman ki xamante ni moom moo yóbboon convocation bi que Ousmane Sonko à la cité Keur Gorgui dafa demoon le 15 mais gis ko Ousmane Sonko léegi bu ñu demee même convocation servir ko Ousmane Sonko fallait Ziguinchor la date du 11 moo fa nekkoon ñoom dañoo ne loolu moo leen xaw jaaxal le fait que le 15 gisuñu ko après ñu tëbaat ñu ne le 11 lañ ko jox dossier bi donc faux et usage de faux la loolu moo tax ñoom ñu ne Ousmane Sonko jotul convocation bi nañu daal di renvoyer dossier bi à une autre date mais ki nga xamante ni moom mooy le procureur de la République moom bu mu jëlee parole mooy Abdou Karim Diop bu mu jëlee parole dafa ne Ousmane Sonko dafa woote désobéissance civile ak ki nga xamante ni moom moo di il va plus répondre à la justice donc bu ñu boolee loolu yëpp Ousmane Sonko moom moo def exprès bañ a wuy ji xamante ni moom mooy la chambre criminelle kon ñoom nañu jël dossier bi daal ko jugé si la le juge Moustapha Fall jëlaat décision nee na dossier bi dañ koy daal di maintenir donc suspension dans 15 minutes loolu moo indi na mais polémique bi bëri woon na trop si ça la lay mën a jàpp ci ku mel ni Adji Sarr ci ban comportement la am ak Ndeye Khady Ndiaye également bi mu taxawee ci baar bi lan la yëkkati comme kàddu bon ñoom ñëpp kenn waxagul ni Ndeye Khady Ndiaye ni Adji Sarr encore mooy les témoins témoins nag avocat le juge woo na leen parce que moom woowu leen woon léegi si le maître Abdoulaye Tall bu parce que dafa ne woon bu fekkente ni woo nañ avocat et témoins yi di nga xamante ni sont les témoins clés dans cette affaire ñoom mun nañ jàpp ni juge bi il est dans l'obligation ou bien il est dans le dispositif de respecter les droits de toutes les parties prenantes à sa justice mais woowu témoins yi waa kon loolu moo tax moom fu mu daanale rek juge bi si la commencé woo ki nga xamante ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye habillé de tout blanc Adji Sarr tout rouge kii di Ndeye Khady Ndiaye xamante ne mooy concerné directement tout rouge ñoom ñaar ñëpp Adji Sarr ak Ndeye Khady dafa mel ne dañoo tàggoo laataa ñuy ñëw ñoom ñëpp même habillement la ñuy def maintenant capitaine Touré Alfousseynou Gueye ñoom ñëpp ñu ngi si salle bi Aïssata Ba tamit mu ngi si salle bi ki nga xamante ne nag woo nañ ko nekkul si salle bi mooy Mamour Diallo ak kii di Babacar Niass bu fekkee ne moom mooy MC Niass nag woo nañ ko mais moom tamit nekkul si salle bi bu fekkee ne tuddul MC Babacar Niass tamit ku ñu woon nag kon nekkul moom mais maa ngi cherché ndax MC Niass moo tudd dëgg Babacar Niass wala ban nan la tudd mais ñoom ñaar ñëpp woon nañu leen maintenant les autres avocats ñoo xamante ni ñu ngi koy dégg ñu naan kii wax na docteur Alfousseynou Gueye wax na devant le juge ne ko je confirme le certificat médical loolu kenn benn témoin jëlagul parole foo xamante ni moom mooy devant la chambre criminelle pour le moment nag avocat yi ñoom ñoo nekk di plaider pour le renvoi mais El Hadji Diouf ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy le pool d'avocat de Adji Sarr lu ñu doon plaider mooy ñu maintenir procès bi dans le procès bi finalement le juge a décidé de maintenir ce procès jusqu'à dans 15 minutes dañ ko suspendre pour 15 minutes après mu reprendre waaw mais salle bi fees na del tamit ak ñi nga xamante ni moom mooy journalistes yi ak ñi nga xamante ni ñoo ñu assisté ok est-ce que gis nañ ci ay honorable yoo xam ne ñu ngi ci biir parce que gis nañ ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu ngi ci biir pratiquement autorité ñi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi si kii bi ay députés yu bëri ñu ngi si
salle bi mënuñu ma leen lim mais kii tamit les maires ñoo xamante ni ñoom ñoo bokk coalition Yewwi Askan Wi tamit ñu ngi ci biir mënu ma leen lim parce que dañoo bëri bu ma mën naa lim ba pare ma jurum si ñeneen loolu moo tax mais ñu salle bi nag daanaka mën nañu wax ni fees na jamono ji. ok wàllum audio yi ak vidéo yi ñuy wax est-ce que jot nañ ci ñëw ak yu mel. en tout cas dispositif li ñu placé état d'urgence bi leer na mun nañ jàpp ne dinañ projeté ay vidéo dinañ def ay audience parce que vidéo projecteur bi dañ ko daal di teg di xaar ñun sax bu ñu dugg si salle bi foofu la ñu fekk vidéo projecteur bi ñu taal ko branché ko si machine boo xamante ni boobu la juge bi war a yor normalement nag bu ñu nar a def ay projection incha allah dans 15 minutes bu commencé rek nañ daal xam Adji Sarr ñan la àndal tey mën nañ ci ràññee Abdou Nguer wala am na changement. Abdou Nguer mu ngi si groupe bi moom laa ci xam tous les autres xaw ma leen. jërëjëf merci beaucoup.